faslun laa yaxillu li gayri almutawaddii salaatun laa yaxillu du dagan li gayri almutawaddii ñeel ku dul ku jàpp du dagan ci moom salaatun julli mu julli ko wala tawaafun du jégeen benn tawaaf mu di ko def di wër kaaba ga di jaamu wala massu nusxati alquran du jégeeni mu laal mbindum alquran alazimi ba di aji tedd nusxa alquran kon bu doon benn fooyit mbindum alquran alazim ba di aji màgg wala jildiha du jégeeni deru téere alquran li muy wax feet bu téere moo xam der lañu ko daan def bu jëkk wala carton la wala dénk loolu mu doon laa bi yadihi daganul mu laal ko ak loxoom wala bi uudin daganul mu laal ko ak bant bu doon bant bu gudd lool bu mat ñaari meetarit du dagan nga jàpp ca bopp bale di ko laalale cat la te yoroo njàpp wa naxwiig lu niroog moom illa al juz lu dul xaaju alquran minha ci nusxa alquran juz boo xam ne du kaamil bi al mutaallama fiihi bu ñuy jàng ci moom kon ka koy jàng dëkke diraasa ni ki taalibe bu toll ci yoonu njàng alquran te yorul kaamil xanaa xaaj kooku ñàkk yor njàppam rek du tee ñu daganal ko mu di ca jàng di ca nafar di ca tari wala naka noonu kuy jàngaleet su fekkee ni ci téere bi la man jàngalee ñi muy jàngal bi bu xëyee ci liggéey bi mën na loolu waaye nag mu fàttaliku ni mutaallim laa jóge fi maa ngi jëndi nangam ca dëkk ba dem ca marché fekk kutub yi jaaykatu téere ye nga ni ko kii xaaj la mu waa nga ni ma seet mun la dangaa yor njàpp nga ni ko di man jàng taalibe buy jàng alxuraan laa te mutaallim waxuñu la loolu li aju ci liggéey bi lañu la wax sa téere bii boo wàccee teg fi soo dikkee yoroo njàpp waaye mutaallim nga wala muallim nga ci ñun la mën nga ko fab dem xaaj la loolu la waxuñu ni mutaallim bu ne ak muallim bu ne fu mu fekk jusu ci alquran sañ na ko laal déedéet wala massu lawxi alquran du jógeeni laal alluway alquran al azimi ju foor ji ala gayri alwuduu ci lu dul njàpp kooko daganul ci kenn doon telee benn saara ca ne wala benn aaya illa li mutaallimin fiihi lu dul ña ngi ko daganal ci kuy jàng ca àlluwa ja aw muallimin way kuy jàngale koo xam ne yu saxiixuhu dafa koy wéralal dafa koy corriger dafa koy toppul di dindi yàq ya kooku mën na ko laal wa sabiyu xaleel fi masil quraan yi ci wàllu laal alquran na nga xam ni kal kabir yi moom maga ci yam atte yiñ ci wax ci mag rek la moom it daganul mu di ko fab te yorul njàpp lu dul su dee téere bi muy jànge wala alluwa ji muy jànge te gone kat amagul bàkkaar waaye tere nañu loolu am gone ko amagul bàkkaar waaye am na kilifa te kilifa gi moo yor responsabilité am su ko terewul mu def ko ci yëgam fal wal ismu bàkkaar ba ca war a am gone te du ko tax ala munaawilihi lahu ma ngi war mu kàllaf ma ko jottali téere ba su fekkee am mag a fab téere bi jox gone mag moomee kat bàkkaar ba moom lay topp su fekkee gone gi nag moo ko laalal boppam men mag yëgul ak gone bàkkaar du ko tax waaye tan bu ñu ko yëgee nañ ko tere wa man salla ku julli bi gayri wuduin ci lu dul njàpp aamidan te mooy ku ko tey fa huwa moom kaafirun ab yéefar la maanaam def na jëfi yéefar bu fekkee ni nag dafa woote fas ni moom loolu dara nekku ci dagan na kooku kaafir la xaqiqatan dootu nu ni kon jëf na jëfi yéefar bu fekkee moo ko tey waaye xam na ni daganul faasiq la li gën a wóor su fekkee na dafa jàpp ni dara nekku ci dagan na dañuy wax rek kaafir la xaqiqatan li musaadamati qawlihi taala la yamassuhu illa al mutaharoon ci alquran maanaam julli itam sax ci julli lanu ne julli ci boppam yàlla dafa ca sart laa bu xadas ak xabas wal iyaazu billah mucc fa yàlla la ne yàlla nanu ko defal ko ñëpp faslu yajibu day war alxuslu sangu min salaasati ashyaa ngir benn